asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokkum jullit bi dama dellusiwaat ngir ñu fàttalante maak yow ci ne doomu aadama yi tàqalikoo maanaam doomu aadama yi yépp ci ñeenti xeet yi lañu tàqalikoo ma bëggoon ñu waxtaan ci maak yow xool ci ban xaaj lañu bokk lañu ca war ñu def ko. xaaj bu njëkk bi mbokkum jullit mooy ña nga xam ne dañoo gëm yàlla gëm gu dëggu di topp yàlla di góorgóorlu lool seen diggante ak seen borom waaye nag seen dund neex lool lépp stable buñ bëggee faj seen aajo mu yomb leen lool ñu dem faji ko am nañu liggéey ñu dund ci jàmm ak xéewal maanaam daal am nañu xéewal gu bari ci àdduna mooy xaaj bu njëkk bi. ñaareel bi mooy ña nga xam ne gëm nañ yàlla waaye nag ñi ngi góorgóorlu seen diggante ak seen borom di def lu baax waaye nag seen dund jafe lool bala ñoo faj seen aajo fële lañu dugg nattu yi bari lool suba guddi bëccëg ak ngoon bor yi bari lool ci ñoom muy ñaar. ñetteel bi mooy ñi nga xam ne nag dañoo dëkk cig mooy yàlla dañu mooy yàlla lu bari bàyyiwuñ xel yàlla ci dara julli ga sax du mag waaye nag seen dund neex lool saa buñ bëggee faj seen aajo mu yomb leen xéewal gi bari yaatu lool dund gu stable mooy ñeenteel bi mooy ñan ñi nga xam ne ba tey dañuy dëkk ci mooy yàlla bàyyiwuñ xel yàlla ci dara julli ga sax du mat waaye nag seen dund jafe lool nattu suba ngoon bëccëg guddi bor yi bari lool ci ñoom muy ñeent ñi rek moo sos adduna bi noonu lañ demee ñépp. léegi nag ñu xaajale ko nga déglu bu baax ma ak yow. ñu njëkk ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla di góorgóorlu seen diggante ak seen borom seen dund neex lool ñoom amuñu problème ndax yàlla wax na ko loolu mooy naturel mooy normal bi ndax yàlla nee na man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxiyannahu xayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun. yàlla mu ni ñépp ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla di góorgóorlu di topp yàlla ca nam waree di def lu baax góor ak jigéen nee na danañu am dund gu neex ci ëdduna dund gu neex lool lu ñu bëgg rek mu yomb leen waaye nag bu yowmal qiyaama yi dana neexaat lool ci biir aljanna ya kon ñooñu amuñu problème muy partie bu njëkk bi. nañ dem ci partie 4 danaa tëb 2 ak 3 danaa ci ñëw mais ñu dem ci partie ñeenteel bi mooy ñi nga xam ne nag dañuy dëkk ci mooy yàlla ba noppi seen dund jafe lool ba tey ñooñu amuñu problème c'est normal ndax yàlla wax na ko yàlla mu ni wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyamati ama. yàlla mu ni képp koo xam ne lànk na bañ a topp yàlla du mooyu na alquran bàyyiwul xel yàlla ci dara def la ka neex ñooñu day seen dund ci àdduna day metti lool tar lool te bu yowmal qiyaama day gën a metti kon ñooñu amuñu problème ba tey. ñu dem ci partie 2 mooy ñan ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla di topp yàlla ba noppi seen dund jafe lool nattu suba ak ngoon guddeeg bëccëg. partie boobu nag soit ñaari mbir moo am ñaari mbir soit da nga nekk di jaamu yàlla di topp yàlla yàlla bëgg laa nattu xool sa gëm yàlla ndax dëggu na am dëgguwul ba pare mu may la favori boole la ci muñkat yi moo tax mu teg la natt yooyu ndax yàlla nee na wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat wa bashir sabirin. yàlla mu ñu danaa leen natt ci ay feebar yu bari seen alal dem jafe-jafe dund léegi nag sax ma jël seen njaboot lépp metti ngir ma xool ba xam da ngeen muñ am déet waaye nag képp ku muñ na xam ni na bëgg ànd naa ak moom ci àdduna te danaa ànd ak moom ëllëg yawmal qiyaama. kon soit benn boobu la wala nga nekk di topp yàlla bëgg yàlla lool yàlla nag bëgg la te bëggut laa mbugal waaye nag yaa ngi def ay bàkkaar léegoo nekk te bëggut laa mbugal mu indi nattu teg ko sa kaw ngir nga wëlbati ko waat dem ci yàlla ndax yàlla nee na wala nudiqannahum min al adabi al adna duna al adabi al akbari laallahum yarjiun. yàlla mu ni ñu mel noonu day danaa leen mosal ci mbugalum adduna bii mooy ay nattu ak i jafe-jafe waaye nag duma leen mosal mbugalum jahannama duna al adabi al akbar. lu tax ma leen di nattu ci àdduna
laallahum yarji'un ngir ñu mën a dellu siwaat ci yàlla jël seen place ci yàlla. kon mooy partie 2 bi maanaam kii topp yàlla ba noppi bari jafe-jafe soit yàlla da koy nattu xool ba xam gëm yàlla am dëggu na am déet wala rek mu bari ay bàkkaar yàlla bëgg ko raxasal bu teg ko ay nattu. ñu dem ci partie 3 bi nag boobu nag mooy problème bu mooy musiba bi gën a rëy mooy ban mooy ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci ak mooy yàlla dëkk ci mooy yàlla bàyyiwuñu xel yàlla ba noppi seen dund neex képp ku ci nekk na xam ne yaa ngi ci jafe-jafe bu rëy yaa ngi ci musiba ndax yàlla mu ni falamma nasu maa dukkiru bihi fataxna alayhim abwaaba kulli cheyin xatta ida farixu bi ma uutu axadnaahum bagtatan fa ida hum mublisuun yàlla mu ni ñi nga xam ne dañoo nekk ci mooy yàlla nekk ci la leen neex ñoom day ba ñu demee ba fàtte lay taxoon yàlla bind leen ba ñu demee ba fàtte la taxoon yàlla bind leen muy topp yàlla ba ñu ko fàttee def la leen neex yàlla mu ñu dama leen a ubbil bunti xéewal yépp yomb ci ñoom lépp yomb ci ñoom ñu nekk ci rek ba bég lool waaye yàlla mu ni bés day ñëw rek ma bett leen ci am mbugal mu metti mu tar lool boo xam ni danañu fàtte mboolem xéewal guñ mës a am ci àdduna te mooy jahannama yal nañ ci yàlla musal kon bokkum jullit 4 parties yi ñooy doomu aadama yi maak yow noo bokk ci wax ji ci ban partie lañ bokk bu dee dañoo bokk ci partie bi nga xam ne dañuy topp yàlla seen lépp neex nañ gën a làbbali gën a góorgóorlu bala ñu ñàkk place bi bu nekkee dañoo nekk ci partie bi nga xam ne dañuy topp yàlla ba pare am ay nattu nañu muñ te góorgóorlu bañ a xaddi bañ a bàyyi ndax bu ñu muñee góorgóorlu rek yàlla mu ne wa bashir sabirin wala bu ñu muñee góorgóorlu rek ñu am ba gélug yàlla subhanahu wa taala bu ñu bokkee ci partie 4 maanaam di mooy yàlla ba noppi suñ dund jafe yàlla mu ne dana jafe adduna jafe yowmal qiyaam nañ daw dellu si bu nekk dañoo bokk ci partie 3 nga xam ne nag dañuy dëkk ci mooy yàlla lépp neex allah ba tey jafe na mën naa neex ci adduna waaye day metti ëllëg yowmal qiyaam te dañuy fàtte mboolem luñ dundoon ci adduna ci bànneex kon bokkum jullit dama doon wax rek wax ji maa ngi wax ci bokk yam dana ko bokk bàyyi xel maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ci ña nga xam ne dañuy topp yàlla ca nam waree ba noppi mu leen di dimbali ba nu mën a sax ci topp yàlla ba noppi yombal suñuy mbir adduna ak alaxira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.